fi ma lay romb. fi ma lay romb. te loolu yow su ma nawle nga. am na yoo xam ne dama ci teg tànk man dundee ma noonu. lan nga teg tànk guy waal non dundee ma su ma rek la. mais guy gi dama nangu naa dala mais lu mu teg tànk. buur kon li aar di wax kon dëgg la. kon lan am na fuy senn. fuy senn comme lan. fen sen non guy gi ko li lay daan géej waay la ne ko ñemee c'est la première fois ci carrière guy gi mu gis xale bu ko ñemee nii. waaw mais c'est normal pour lan. suñu mag lañ fekkoon. waaw ju fi may séy ak moom nu mu demee. Jos mais bi may séy ak moom nu mu demee. waaye kon c'est normal. mais nag na fekk nag loolu ak lii boo benn. mais bu arbitre sifflé boo taxawee une minute. billahi naal duma naal daan. soo taxawul naa la fekk naal duma naal daan. te boo moytuwul li génñoon lii. maa ngi lay xaar. bu ko laal déglu soo maa ngi lay xaar. da ngay déglu waaye da ngeen dem métti métti nii. boo moytuwul li woon. moo ñëwaat bu jàpp la buddi la ba ci kaw doon suuf.